moom laa leen génneel moom laa leen indil kii mooy Jantal Mara avant may ñëw ci coow li avant may ñëw ci histoire bi Jantal Mara ban mbër nga indi woon. waaw Bébé Balla noonu Bébé Balla. Bébé Balla bu Géejawaay wala. non bu parcelle. Bébé Balla bu parcelle. waaw Bébé Balla nan la de. waaw Bébé Balla daa bëri met lamb ji jeex mu ñàkk par avertissement. avertissement la ñàkk mais lan la lu waral loo. waaw mais lamb la rek xam nga demoon na ba combat bi métti sore woon na lool mais xam nga lamb ak loolu ñoo ànd des fois moom keroog moo ko andee fii dafa ñëw bëre daan tey muy ñëwaat ñàkk loolu mooy lamb quoi wax dëgg yàlla waaw lamb moom noonu la quoi. bu mel ni Jantal Mara defet neexu ko. non defet kay bëggu ma ko de yàlla defet moom laa gën a sama àdduna mais damay sant yàlla parce que yàlla moo yor lépp quoi mënoo andi ay mbër ñu daan andi mbër ñu daan andi mbër bëri sax ñoo xam bu ma andee mbër bu ñu daanoo sax daf leen a jaaxal waaw mais loolu coobare suñu borom subhanahu wa taala la quoi santaat yàlla bu baax nag di gërëmaat Serigne Saliou bu baax a baax. coow li bëri na coow li rëy na arrêté nañ Jantal Mara jàpp nañ Jantal Mara ndax Jantal Mara li mu def waaye Jantal Mara bi nga déggee loolu yow noo def da ngay wuyoo Jantal. waaw loolu dégg naa ko démb nag ñëpp di ma woo téléphone appel yaa ni sama téléphone ak message Jantal Mara dañ laa jàpp ma ne ko man kan moo may jàpp la lañ may jàppee man alalu Serigne Saliou Mbacké laa tooñu ma defuma la ba lekk mu yëfi jàmbur waaw détail boobu ma dégg ñu ne moom lañ ko jàppee du sama yëf man jigéen boo xam ne jàpp nga ne boo ñëwee ci am li nga bëgg ci man yàq nga ko wala ku ñu fi yebal yàq nga ko ma nekk ma ci yooyu man alalu Serigne Saliou laa man Serigne Saliou ma def li mu def ci man yaram ma boppam def li mu def ci man waaw kuy xaar ci man yu ñàkk fere doo ko gis quoi. mais yu mel noonu Serigne si dañ koy liggéeyee ak xale jigéen yi wala yooyu ay rumeur la. non dañ koy def xam naa dañ koy def parce que tamit am nga man mënu ma wax lu sori waaye ku koy def daa andukaa na nga ko bàyyi man gëm naa ne am na yoo xam mënoo ko def di ñaan yàlla muy nangu man la góoma ko quoi waaw moo tax man ma gëm ne man li ma gëm daal laa gëm muy man maa ngi sama soxna maa ngi sama njaboot maa ngi sama famille di seere sama famille sama doom ak sama soxna waaw mais détail moom nekk ma ci quoi moo tax dama wax sama fans yëpp nañ dala seen xel xam ne Jantal Mara Serigne Saliou moo ngi nii kenn woo ko dara te dama xëy indi woon sama mbër maa ngi sama nawetaan di liggéey si loolu la nekk mu ngi ci nawetaan yi tey mbërëm la indi woon waaye combat du siècle moo taxaw muy diggante Reug Reug ak Franc Jantal Mara combat boobu yàgg nañ ciy communiquer. ah buñ bëree woon tey de moom baaloo noppi buñ bëree woon tey na Franc gën a jugaat rek na Franc gën a jugaat laa illallah buñ bëree woon tey Reug Reug daan na Franc gën a jugaat kon Franc jekkoogul ci combat bi. wallaahi na gën a jugaat laaj ma bëgguma ci sori nag parce que juumul ne waa kër Franc am na ñu ma ci mën a woo contacté ma voilà mais Franc na gën a jug bu baax a baax. illallah kon Franc su ma la déggee lu mu entraîné wala lu mu seeti jiwaat ay ceddoom doy. tam góorgóorlu ci kàddaap bi na ko moytu baax boobu buy ñàkk moom lay ñàkk. waaye ba du fay déglu lii Franc na góorgóorlu ci kàddaap bi na moytu kàddaap bi. waaw wax naa ko na gars yi dagg téye na ba bis ba comme am na dat am na bis dañaa yàlla yóbbu ci ba jaam ay mbokkam mu dugut waaw Reug Reug mën na ko daan par kàddaap bi. Jantal Mara da ngaa engagé de. non du engagé li ma gis laa la wax man allo Serigne Saliou Mbacké laa moom kenn moomu ma kenn fayu ma ci waaw da nga maa laaj ma wax li ma gis su ma gisoon moo laaj dama naa la xaw ma ci dara mais li nga ma laaj dama koo xam ma wax la ko. ci coupe du monde bi Belgique ak Sénégal yaa ma ne woon 5-0 match bi dina ëpp 3 bi ba 4 bi 5 lay doon te loo wax ci làmb dama koy gis nga ni na moytu kat ab. wallaay na ko met na gars yi dagg téye bis lay xaar kay yàggatul dañ dagg téye ñu xool. li yàggatul nag mooy diggante Ada Fass ak Balla Gaye 2 coow li bëri. ah mënu ma ci sori waa kër Balla Gaye dafa am ñoom comme da ngeen digal xam nga ku mel ne ay Mathieu Parara ku ci mel ne ñoom Youssou samay waay lañ quoi moo tax bëgguma ci sori xam nga te jombul ne mun naa ci liggéey wala mais Ada Fass nag dafa nekk taalibe Serigne Saliou combat dafa am combat bi mu bëri Eumeu Sène mu waxoon ku yaakaar Serigne Saliou maa ngi dékk loxo waaw ma ñaanoon Serigne Saliou yàlla ma Serigne Saliou tuutaal ba combat bi mu jëm mu am ci ndam suñu borom dogal nag yàlla dogalee na ko noonu waaw kon dañuy sant yàlla rek mais daal lamb la rek waaw. comme que am nga xarit ci waa kër Balla Gaye 2 waaye nag Serigne Saliou nga gëm muy waayu Ada Fass nooy def da ngay ñaanaat wala. non maa ngi toog déglu maa ngi toog rek ku ma ci fay du ma ci ñaan waaw. bu Balla Gaye 2 seet see nga liggéeyal. ma daan Ada Fass. bu la Ada Fass seet. ma daan Balla Gaye. Jantal Mara fooy jaar mbër. yàlla baax na yàlla def sutura ba booba. waaw man ñaan ko yàlla laa. waaw Jantal Mara dinaa fa ñëw. incha allah defal loolu. eggali suñu waxtaan. jeex na incha allah. borom fas bu baax bi borom. barke Serigne Saliou. borom hémorroïde yi. borom mbosting yi. ngóora moo def ci lal bu baax. man rek ngay seet. barke Serigne Saliou. ñi xëccoo place. maa ci ay ak nawetaan yi maa ngi koy toj. nawe. ren bëgguma jël équipe mu ko tëjulu coupe. équipe yooyu yëpp coupe lay jël incha allah. yaa ngi toj nawetaan. yaa ngi fi maa ngi fi dinaa am coupe boo xam dinaa la woo nga ñëw sama kër filmé ko. ren amul ku may engagé jël coupe incha allah. rëy ñëpp man ak yow ba pare nga bëgg ma bàyyi. fii loo fi lekk di nga ko wàcc lu leer laa la wax. loolay rey nit ñi ba pare nga fam
wala Yewwi énergie bi daa def effet. loolu la fa demee non. mais lan moo leen sawar lool lan moo tax ngeen kontaan tey waa Géejawaay nga ñëw gunge ci Ndiambane. alléluia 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 ñaan Jésus Christ di presse Mariam Sell mi di ñaan suñu waa jigéen yàlla fa yàlla bàyyi ba si kanam ñaan suñu waa jigéen fu mu tëdd yàlla suuf si kawam ak ñi fa tëdd ñëpp yàlla suuf seen kaw ak ñi xamante ne ñoo jiit ak ñi waay a ñëw ñëpp yàlla suñu borom xaar leen àjjana di ñaanal Géejawaay jàmm rek 100% Géejawaay yàlla na si yàlla def jàmm Sénégal réew mi àdduna yàlla na yàlla def jàmm. amiin amiin waaw coalition chrétien musulman comme ni ma koy waxee toujours yàlla na yàlla def jàmm di nuyu waa écurie Mor Fadam bu baax a baax a baax a baax di nuyu sumay frère sumay booy yi may àndal maa ngi leen nuyu bu baax ay Jóob di nuyu naaja yeew ñoom ñëpp naaja yeew mu ngi waaye ñëw di ñaanal Ndiambane yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy barke Yesu Christ ak fête bi 15 août yi yàlla na ko yàlla may ndam dina ñëpp alléluia bonne fête tout le monde. ok mais fecc gu neex gi ngeen fecc cawarte gi ngeen àndal boobu ba léegi lan la. wax dëgg fa yàlla sax boo xoolee suñu xel bee neex rek ak entraînement ak ànd liggéey bi mais répété wu ñu woon lii. tëggkat yi ñëwuñu. waaw parce que répété nañ fecc boo xamante ne suñ ko feccoon tey adduna bi yëpp fa la ñuy jaaree di challenge si Ndiambane. maa la wax loolu. billaahi ndax li ma gis ngeen def ko ci face to face. waaw lu leer la. def ko ci open press. presse bi. di ko daan def avant open press di ko waaj. répétition yi. waaw surtout loolu billaahi. Boucher ñëw fa toj fa nga toj fa Ndiambane toj fa. yaa ma gën a xam. ok mais tey ci bëre bi. waaw bëre bi mooy. di ñaanal Ndiambane rek comme ni ma ko waxee dama ko ne SNEC du dossier dama xaa yéen ba si kaw doon suuf waaw Iba Mar Ndiambane da koy fobeere jaaxaluñu parce que jaar na fi. nga yenn ko ba ci kaw Iba Mar dur ko suuf mooy sa 5e combat wala 3e. 3e combat mooy sa 3e combat. waaw. mu ngi fii duñ ko fàtte. léegi code boobu nga jox Ndiambane. jox naa ko Ndiambane nee naa ko day andi lu bees. li muy andi pour yow gëmu ko du xeexkat tàppet la. da lay jéem a sàcc parce que dañu koy ne da ngaa jël poids. dañu bëgg nga def 4 appuis te liggéey nga loolu man maa la ko wax. léegi yow foo nekk foo toll ci loo ne. waaw fi ma nekkoon démb laa nekkaat tey nekk si entraînement la ne pare naa pour képp koo xamante ne lamb jànk la pour bébé góor gi pare naa pour bëre ak moom. mais lamb jànk yi fi nekk dafa bëri ma déggoon ngay wax Jacob ak ñeneen ba léegi dara sotti. non kooku su ma sañoon nee naa leen bu ne ko tuddati sama émission quoi. dëgg la waaw parce que kooku noonu wax dëgg fa yàlla du ma wax si moom parce que du jàmbaar. ok man ay jàmbaar laay waxal quoi. bu ñu tuddalul kooku koo bëgg ñu tuddal la Petit Lo wala kan nga bëgg ñu tuddal la. non déggoo lu ma la wax xanaa am na lamb yoo xamante ne bu fekkente day yàqoo ci ay kilifa du lamb buy avancé day yàqal mbër comprendre nga. ak promoteur yi amul kenn ku ñemee taxaw ne la Bébé Gouy Gui dafa ne bëriwul ak diw wala ñemewul diw man nee naa leen nañ ma fay lu ko jar ma bëre ak adversaire yi te mbër yi ma soxla kase du yàqoo sama diggante man ak moom ak promoteur. ok waaw. ok kon actuellement fi mu toll nii ci mbër yi la mais nekkatul ci yow ak promoteur. yàlla wax dëgg fa yàlla nekkul si man. nekkul si man moom. ok waaw. ok mais tamit actuellement dafa am leneen loo xamante ne dafa xew munoo koo dem. damay dégg kalaaf bu ñuy organiser te yaay borom kalaaf dañ la cee boole wala kalaaf boobu nu muy demee. non kalaaf yi man déggaguma si dara te ménagé waxaguma si dara. mais ñëwee bokk ci kalaaf boobu. mais su ma gisaatoon kalaaf damay dugg. waaye xanaa kii day xaru yow kalaaf Moussa Ndoye Eumeu Sène. su ma gisaatoon kalaaf tey dama siy dugg. si sa bala ama neex. voilà su ma gisaatoon kalaaf tey dama siy dugg. waaye Bébé Gouy Gui yow yaa ngi may dégg wala déggoo. barki Yeesu Christ ma gisaatoon kalaaf dama siy dugg. ku ko jëlul danga koo ragal. Bébé Gouy Gui li muy wax kalaaf boobu noonu. ku ko jëlul danga. kalaaf boo ama neex ne Eumeu Sène ne fa. déggoo li ma la lu mu fa yóbbu. waxuma la kii mérité na sax Modou Lo may ko chance. waaw c'est vrai dëgg la ndax wone na boppam fii arène nationale. moo tax ma ne la ku ko jëlul danga ko ragal. mais tey sa teewaay lan la nga ñëw ci waa Guédiawaye. non man waa PDS la te mais dama ko déggul man PDS la waaye ban dégg. te Guédiawaye bi may wut fédération bi 100% lañ def. dëgg la ndeysaan. taxaw sama ginnaaw kon su ma bés bi bettee ma dégg ne daa am seen benn doom buy bëre lépp lu ma war même su ma ko yëgalu dama war a ñëw taxaw si ñoom parce que man bi ma soxlaa ñoom dañoo ñëw taxaw loolu rek mooy sama teewaay ñaar laa fi ñëwee damaa ñëw ngir Djily Wade ndax gis ngeen li mu daj sama campagne ñëw nag ngir drapeau Ablaye Wade ndax man biir PDS laa bokk di ñaan yàlla drapeau bi dellu biir Guédiawaye nga xamante ne diggante PDS ak Guédiawaye benn lay doon incha allah. Bébé Gouy Gui li muy wax ma gis sa tamit nga taxaw ak Boucher boobu ba léegi ngeen di saafonte. non su ma ay xarit lañu ñii dañoo bokk génération maak ñoom duñu magantewuñu su ma xewlee dañuy ñëw man suñu xewlee damay ñëw man xale laa jeune la li ma war mooy di saafonte ak samay morom ndax affaire élection jeex na mais ñun dañ fi des
te làmb day continuer di am voilà. ba léegi tamit yaa ngi bëgg a jàppale waa axlu làmb ba léegi tamit yaa ngi toogandi tamit ci làmb ji di waajandi tamit Jeux olympiques 2000 bi. non man bi may ñëw si làmb amateur la bi affaire élection maanaam xeex yi ma waroon xeexal làmb yëpp xeex naa ko sama combat final moo doon pour làmb am fédération làmb am na fédération léegi li ma waraat mooy ma delluwaat nekk amateur ñëwaat di saafonte ak samay rak ak samay nit. Bébé Gouy Gui yaakaar naa ne loolu day neex Badou Fils de Balla moom it dama ko fee gis yaakaar naa ni tamit mooy loolu nice mu ngi baax ñu dem. nii la war a mën a def ba mu ne cëpp ci làmb ji maa ko jëkk a woo mu ñëw ma yëkkati micro jox ko bu taay bu cagee ci bunti bi ma dem jëli ko andi ko ci biir ni ko liggéeyal. amul leneen lii muy def loolu la war a def mais ñu bëggati rek tey ñu bëgg man personnellement. man maay def interview bi tey ndax sama doom moo ma jox micro bi ma jàkkaarloog champion monument icône di référence ci géejawaay muy ambulance def ci lamb lu de ñu fekkee bàyyi waat di muy xam na dara tey su ma taxawee ak moom dëpp ko sama micro dinaa waxtaan ak moom ndax xam naa li ma koy laaj xam na li ma koy tontu ambulance maa ngi lay ziar. maa lay ziar buur di la ko delloo di nuyu waa réew mi. di ñaanal réew mi jàmm di ñaanal kilifa aada yeeg kilifa diine yi di ñaanal réew mi jàmm di ziar sama wasila di ñaan burdu bi ñu tàmbali yàlla nañ ko tàmbali ci bisimilah rahmaani rahiim àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin sant nañ yàlla bu baax buur ñu ngi lay ziar. mais sama xol dafa sedd ndax damaa gis ambulance yow xamee woo Jean xamee woo Paul xamee woo mbër mu mag xamee woo mbër mu ndaw yaag Baye Wade mii ngeen toog ngeen taxaw. maanaam amul kull koo xamante ni yaa ngi takk ngeen mu nekk géejawaay ngeen sàggane ko yéenay jëkk ci làmb ji yéenay mujj ci làmb ji lan la lu xew. waaw buur mag ñee ñu jàngal ñu des ak gone yi. góor te bañ ko leen a wor. te bañ wor googu comme yaa ko wax de. ku leen a wor. yaa ko wax de. loolu am baat boobu la ñuy bañ. ba tax na daal ñun ñuy nekk ci wetu gone yi di def. lañ ñu daan digal ñu koy digal gone yi ca la ñu nekkoon ñu di ci tette gone yi te di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne dara taw ko mu jàppale ñu ba géejawaay du des ginnaaw ci li ñuy yëngu. tey loolu nga andi lan nga yabee njammaan ak loo ko andee tey. drapeau mu maître Ablaye Wade. waaw dañuy ñaan yàlla suñu borom ànd ak ñun mais njambaan liñ ko war a préparer yëpp préparer nañ ko ñu koy woowee balañ bu ndaw. wax dëgg neex yàlla bu dee préparation macha allah ba mu commencé carrière làmbam ba tey li mu liggéey ci combat bi mosu ko liggéey. dañuy ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko mu ànd ak ñun ñu am ci ndam lu koy njort loolu lañ koy ñaanal di ko ñaanal kullu mbër buy takk gemb géejawaay. waaw. jërëjëf ambulance monsieur Wade maa ngi lay tey ma gis ni comme li ma wax ambulance laa lay wax xameewu leen mbër mu ndaw ak mbër mu mag. xale boo xam yaa ngi yeewoo géejawaay di mbubboo géejawaay rek su dee bëree yéen a fay jëkk yéen a fay mujj lu xew. waaw xam nga ñu ngi ziar ñëpp du nuyu ñëpp lim la wax rek ni la mag ñee nu jàngal gune yi man sentiment de fierté laa am parce que moom mii tey ni may taxawoo xale yi noonu laa ko doon taxawoo kon tey moo demee ba am relève boo xam ni la guerre se prépare en temps de paix moom tey bu ma nee taxawoo xale yi nii dama ciy fier parce que bi mu ñëwee noonu laa ko doon taxawoo léegi nag boo demee ba relève bi am géejawaay moom bassin wu làmb la géejawaay kenn du dem bàyyi leen ci ginnaaw te géejawaay benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar xamee wuñu écrit xamee wuñu mbër dëkkal géejawaay rek. parce que damaa gis le roi des arènes Sa Thiès barki démb mu dajale 5 écrits yëpp kenn ku ne mu xool enveloppe bi yàlloog yow mu jox la ko nii day def concours bàkku xanaa loolu moo lay wax ni la bëgg na maa boole écrits yi bëgg na maa boole géejawaay waaye xaw ma fan laa jaar léegi naa jaar ci li nga xamante ne mooy sunu manit muy lamb. waaw loolu dëgg la puisque Sa Thiès keroog bi mu defee loolu rafetlu nañ ko puisque li mu bëgg moom Sa Thiès ku ne xam na ne amul xaar ma yàlla ak benn. waxuma la en dehors de géejawaay sax waxuma la ak géejawaay ñëpp la amal jàmm mosoo dégg benn mbër bu am plein ak Sa Thiès kon tey bu roi des arènes bi ñëwee ci moom mérite la ba pare day loo xam ne géejawaay mën na ci profité loolu mooy dëgg bu demee ba district géejawaay bi taxaw nag dañ koy gën a woo nga xam ne structuré nañ ko day am fu mu jaar. district boobu fu mu. mi ngi toll ci inspectrice bi la ñuy xaar déposé nañ kayit yi moom moo nu war a woo président bi sax mi ngi nii muy Chérif Diallo moom moo nu war a woo nu dem au vote bu nu paree xam fi nu jëm mu valide. loo andee ki nga xam ne mooy ñam.
waaw Ndiamane li ma ko indee mooy entraîné na ku am combat Guédiawaye jàppale na la kon jàppale nit jàppale sa bopp la physiquement il est prêt xaar waa ji arbitre sifflé nga appliqué li nga entraîné rek mooy. jeex na waaw loolu rek. waaw loolu mooy. mais bul fàtte ne da ngaa wax léegi foo xamante ne ni si Sa Thiès mu def geste yu am solo booy buy bëre Guédiawaye yëkkati na enveloppe am dimbalee la ko mu ngi ci. c'est le roi. c'est le roi. c'est le roi. c'est le roi mu ngi koy def genn golo gudd na lool waaye loo ca laal borom yëg ko ñu ngi koy rafetlu di ko ñaanal yàlla taxawaay bi gën a yàgg roi bi yàgg ci loxoom lool ndax sagu Géejawaay la. Balla Gaye dugal na loxoom buuse mu nga nële ak seegut man dinaa wax ci ginnaawam ñoom man mun naa wax ci ñoom ndax man maa leen yar gis naa taxawu bi ñuy taxawu xale yu Géejawaay yi te man buñ ko defee day mel ni man lañ ko defal. maa ngi teewe mu jënd lu war a mat ay quelques blocs billets ni leen billets yëpp jënd naa ko képp ku bëgg a dem stade na nga ñëw ba ma dégg Ndiamane ni même mbër yi bëree Géejawaay ku ci amul billet boo dikkee ma jox la ko loolu lan la. waaw mooy c'est le Géejawaay c'est le Géejawaay c'est le Géejawaay dégg nga Géejawaay ndam rek. première victoire. Géejawaay ndam rek yal na ko yàlla suñu borom yokk jërëjëf bu. am nañ ndam nii Marley bu ndaw daan na. jeex na. lu ma lay dolli si Sa Thiès ambulance dafa wax ne geenub golo gudd na waaye loo si laal mu yëg ko Guédiawaye 13 écuries la 13 écuries bu nekk waaw 13 écuries la père a ngi nii xam na loolu écurie bu nekk ku nekk yëg na ni Sa Thiès mooy roi des arènes. alhamdulilah. waaw te maa ngi ñaan tamit ñi nga xamante nii ñoom ñoo ëmb Sa Thiès nañu fexe ba Sa Thiès jug écurie bu nekk mu jéem faa dem. loolu kay man maay porte-parole bi man nga ko commencé ak ambulance bi ak wadd wa ñun ñoo père Djili ñun ñoo ngi nii ñoo encadrement bi. man maa gën a tuuti si Guédiawaye ñi ma xam bëriwul. non ñi ma xam. sa tax ni mbaw boo nee jaw ni mbaw boo nee Djili Wade jeex na. sant yàlla. kii chaque jour damay def recensement boobu ci moom lu ma xam lu ma mbër mi wax sax moom du ma diggee dama koy wax laaj ko. directeur technique bu école de lutte moo fa dem bi moo fa dem génnee àdduna man nommé ko ko mat il le mérite. waaye Djili Wade sëlëm. kenn du yow. sam papa ngi noonu.